Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo am yéene dellu si ak yéen ci talaatay maam Cheikh Ibra bi jële nañ ci Baay Moustapha Seck Baay Fall saa borom yàggal ko fi te dëgëral ko te dolli kàttan gi mën-mën gi. mu wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall mos naa wax ne weeru gàmmukat doom ci laa gane jamono, weeru gàmmu doom ci la ma Sëriñ Bàmba gërëm. kon sunu weer la jërëjëf Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibra